da ngay génn sax mais di dégg ay rumeur yoo xam ne am na waaju jóge Europe ñëw na fi yaa ngi dégg ñëw na gis na jabaram nekk naa ne tam waaju dafa mujjee dox mu leer na ma leer yàlla ni kii Zal la ñuy waxal mais mënuma ci dara gis na nag yàlla baax na parce que xàcc boo gis wërsëgu waay la et que Aïda boo ko bàyyee day uti beneen jëkkër yooyu it ba nga ko defaraatal sa vie inchallah te bu la ko dara yàqal soobee lu ma lay wax rek bul nangu nit kuy dund dundam bëgg ñëw yàq sa dund yow bu ko nangu waaw man wax dëgg fa neex yàlla fa ma féete woon démb ak barki démb su rawul Aïda du tax ma dindi ko jàpp naa te man benn yoon laa jàpp te duma bàyyi lii tax ma bàyyi la nag ci yow lay jóge yaa ma koy def mbaa nga wax ma ko ma bala mais du Aïda wala ay mbokk Aïda tax ma bala waaw. kon nag war naa jóg dëggal sama bopp sama diggante ak Anta Seex faaw ma def ko. Kanouté lépp lu waay di def nay leer dil boo mën a def ci àdduna bu tojee rek assumer ses responsabilités te nga xam ne yow Kia Alex mbooleem li ngeen mës a sëgg ci dil yow xam nga li ma lay wax bis ni ki tey danga leneen du yomb ci yow kooku na nga ko xam mës a yomb Joe sa wax bari na yow lan mooy sa problème lépp lu ma mos a def bu kalaatee naa kaa suñu si man ngay waxal te dégg naa la ngay wax affaire deal man ay Alex ay Kia loo bëgg a wax foofu yow. ok ma bëgg nga xam leen ci sa àdduna gis nga drogue bii ñuy wax ni ci saagu Amina yow yaa ko dugal ci saagu Amina yow man je sais que ne Kia moo dox loolu nga dugal ko ci saagu Amina yow xam nga li ma lay wax bu baax ku nekk waroon na def loolu ba mu des yow su ma la nee bett nga ma day mel ni man doo nga fi nekk bett nga ñu ba ci kanam yàlla mais léppay leer. gis nga Joe li ngay wax ni yëpp man waxuma ko dil boobu ngay wax man maa ko def man maa sant Kia mu jël drogue def ko ci saabu Amina Alex daa am lu ñu waxante woon ba mu ko weddee gis na fi ma àgg moom man je sais bien que ne police mu ngi may wër police je sais bien que ne mu ngi may wër te naa la wax benn affaire na nga fexe ba police bés bu ma tegee loxo yow na nga taxaw nga témoigner lan laa lay témoigner. xamoo loo may témoigner. li ma xam pour témoigner non doonu lu la arrangé danga yaakaar ne man xamuma Alex lan ma ko fi jële waxal leneen Alex mi doon ñëw te ñëwatu man li ko fi jële xam naa ko menace yi ngay menacé Kia non jaru ko jaratu ko lañ ma tax jaratu ko parce que actuellement nii xoolal loo xamul mu ngi gis nga
police ngi fii ci buntu bi di la xaar yow mënatoo def lu leen jaaxal pour yow ça y est taxawal ma wax la waxal la ne ci bii ngay xamee kan mooy Kanouté ci bii la ñuy xamee kan mooy Kanouté li wàccee Alex bés boo deful témoignage normal yaa ciy topp maa ngi leen di xaar. Zal dégg naa bu baax li nga wax te it dal na xel sedd na xol Zal jëkkëru njëkkante nga te ku jiitu ci yow ku nekk war laa war a mën a téye samay bët ñoo ma may samay nopp te man de vraiment gisuma nga def wala nga wax ay dogu ñaaw ña ca waroon a jug nañ ci xëy na kay dadi lu war a jeex dafay jeex ndax vraiment lépp lu jigéen di xool ci jëkkër mi ngi ci yow Zal yaru nga noppi nga dal nga am nga diine am nga yërmande man de Zal li nga wax de dal na xel sedd na xol waaye dafa fekk ni Zal man de ñi ñeema ci jaaxal ndax sama digganteeg Aïda dafa weesu woon li ñépp a ma xamee Aïda xam nga lan laa bañ xarit ba dem na xaritam ñëwaat na muy bato dem bato costé leen naa la xamal leen nga sa nit ñi boo leen dee xool li ñuy wax rek doo def li nga bëgg a def te boo bëggee dem bul gëstu ñuy wax te say noon dañ lay yokk jom chaque jour moo tax jar ñëw dégg yàlla moo ma boole ak yow ndax Aïda umpuloo ni lu ne def naa ko fu ne dem naa ku ne mere naa ko lu ne wax naa ko mu ne déedéet dootul am bu mu jaral ko mu dem tukki kon kooku mën naa ne sama diggante ak moom jeex na ci moom mais lii du loo xamante ni man maa ko sàkku du loo xamante ni man maa ko créé du lu ma def lu sunu boroom def la moo def li tax ma bëgg la te awma lu ma ciy regretté du ndax woowuma la pour ñu def lu bon woowuma la pour ñu dox lu bon wala ñu dem fu bon dama la woo ngir lan nga ñëw séyal ma te yàlla tax man ci loolu laa lay woo kon donc man gisuma ci lan moo ci inconvénient ak lan la ci nit mën a wax sa xarit a fi nekkoon bëggatul mais bëggee du loo xamante ni nit moo koy defal boppam bu doon ku nekk sa xel dalay may nga xalaat ki nga bëgg kon amaana mën na bañ a demee noonu mais nag lii yàllaa ko def man ak yow mënuma ci dara mënoo ci dara c'est le destin kon ñi ci des ay lañ ci ginnaaw. dañ jël lépp teg ko ci loxo yàlla duma la nag wax dara loo xam ne su ma toogee dinaa ko rëcc déedéet da di sa xol moo la tooñ ndax xol bu doon day bëgg yëgal ko xel kon amaana sa xel dina la yedd pour nga bañ a egsi ci man mais nag du sa xol tëgg la mënoo ci dara faw say tànk jóg ba tax na nañ bàyyi lépp daal ci loxo yàlla te sama diggante yow bu dee dafa na ma am bu soobee rab bi dina am ngëp ma bëgg ko dina am ma bañ ko dina am. en tout cas daal li ma la wax rek yaa ci des man pare naa toog di la xaar boo paree rek ay. baax na. dégg naa la. yàlla baax na mbir maa ngi noonu maa ngi toog di la xaar. yàlla
yàlla baax na xaar nga ko jar a xaar nag. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. maam Sow. sant ba. Sow na nga def gisee. ah gisee. Sow gisee. Sow gisee. jàmm rek Sow. sant. Sow alhamdulilah. fu naa toog. waaw. Sow na nga def. alhamdulilah. bàyyi ngi si jàmm. sant bu baax a baax. ça va alhamdulilah. ah yow gañe nga ma de. foo dëkk fii. dëgg la kay maa ngi dëkk fii ci kanam rek. kër ñi santee gisee. ah yow de dama laa xam ne fii jàkka ji nag yow. waa dëgg la dama fi dul faral di toog nag. waaw man li may voyager moo ëpp quoi. waaw dëgg la Sow. waaw gisee. waa sa yaram jàmm rek. ah ñu ngi si sant bu baax a baax. imam man daal samay tànk tey. dama fi ñëwoon seet si la. dëgg la. gannaaw yéen a ñu fi nekkal. waaw. man daal. imam. daam sama benn xarit. sama xarit bu jege ci man. mu doon sama xarit lool sax wax dëgg yàlla. mu jóge fi nag dem tukki. génn dem bitim réew. bàyyi ma këram. bàyyi ma njabootam ak lépp. ne ma naa ko xoolal kër gi. ma fay jaar nag. comme ni ma ko waxee woon ma koy def. di dem kër ga di fa nemmeeku. far nag yàlla benn jour am ndogal daal ma fa. ma sëkk ak jabaram. sekk ak jabaram ban anam. maanaam seytaane moom ma sëkk ak moom. nga àgg ci kaw. ma àgg ci kawam. subhanallah. ah gisee yow loolu noo ko mënee. seytaane ma mën rek imam. seytaane lu la mën bëgg a def loo xamante ne waroo ko woon a def. damaa juum rek. jum. moo waraloon sama tànk yi tey. ma ñëw fii nag. pour nga xamal ma yoon bi may jaar. pour jéggalu. tuub jéggalu suñu borom. ak sama xarit boobu noonu. nga xam ne dafa ma bàyyi woon ak këram. ma def ko jëf jooju. maa ngi koy rëccu. ma bëggoon nag nga wax ma yoon wi way jaar. bu ma jéggalu. moo taxoon ma ñëw fi imam pour wax ak yow ci ndax bàkkaar boobu lislaam moo la njëkk a raylu. kantaa jéggal nag du man maa lay jéggal li lay jéggal ci yow la nekk. moo taxoon ma ñëw ma ne la. pour nga wan ma yoon bi may jaar. pour sama xarit boobu mën maa jéggal. ak sunu borom bi ma tooñ mën maa jéggal. looloo nekkoon samay tànk dégg naa la pour sa xarit boobu jéggal la kooku yow yaay dem jéggalu ko ndax pour jéggal boobu anam yi la ay dem ba àll ba te bu la jéggalee ba pare nga doog a jéggalu suñu borom si bàkkaar njaaloo bi. imam dëgg la. li nga wax yëpp dëgg la. mais loolu imam dina ma tiis trop. ah ndax kooku sama xarit la dama koo xam. mais gisee yow ba ngay def loolu. imam déglu woo ma de xamoo ni dafa diis. ci moom la des moom dong la mën a jéggal bu la jéggalee ba pare mu des nag jéggalu suñu borom bu la suñu borom jéggalee nag nga bañ cee delluwaat. ndax loolu baaxul kat gisee. waaw baax na maa ngi ñëw dem. waaw nga nuyu ma waa kër ga. aywa jërëjëf gisee maa ngi dem. gisee alhamdulilah. ah léegi gone yi jaaxal nañu gone yoo xamante ni moom topp seen nafsu rek ah seen diini moom dafa mel ni rek xamuñu ci dara. seen bakkan rek lu leen neex rek la ñuy def ah te ñoo delloo seen xel ci yàlla te dellu ci diine gi moo gën yi ñuy def mu ni kii niin la boppam coono
waxuma la dara sax mais jabaru jàmm ak lisam wax moom mu dem attanoo ñu dénk ko kër mu dem tëddee jabaru jàmm. ci moom la des moom dong la mën a jéggal bu la jéggale ba pare mu des nag jéggal suñu borom wala suñu borom jéggalee nag nga bañ cee delluwaat ndax loolu baaxul kat gis waaw baax na maa ngi ñëw dem. waaw nga nuyu ma waa kër ga. loolu baaxul kat gis yaa ngi koy indi ci àll bi ñuy dox xanaa da ngaa jënd fii tool te yëguma ko. non même pas. ah nu mu demee nii. même pas. ah non jënd ma si dara booy. boobu ba léegi ñu ngi dox ci àll bi nga naa ma noonu nañ dem àggaguñ lan la da ngay takk jabar. non takk jabar fii laa la koy waxee. ah man kat dama bëgg a jaaxle. takk jabar du ma la ko waxee fii. Zal man maa choisir ñu ñëw ba fii tey parce que li ma bëgg a wax ak yow mën naa ni xajul fenn fii la xaj. kon rëy na Zal umpule woon ni da nga ma bàyyi woon dem tukki bàyyi ma ak sa kër may sa xarit nga jege ci man lool dénk ma sa kër dem wax ma ni naa la xoolal sa kër comme ma ko doon waxee rek loolu laa ko doon defee ba nga ñibbisee am na li am sa gannaaw ci kaawu Aïda laay waxee Zal Aïda mi nga jàpp ni dafa ëmb Zal Aïda ëmb. waaw Papis effectivement loolu kay waxatuñ ko waxi ëmb boobu moom jàll na man kay man pour man sax danga naan man pour ma jotaat kook yooyu comme fibrome la amee dafa feebar man fu mu toll nii jotaat ko faj ko rek laa ci mën. Zal dëgg may déglu tey ma wax la Aïda li ko dal du fibrome Aïda ëmb dëgg la def. waaw Papis yow c'est que Papis nag yow da nga may indi ba fii di wax ay waxi caaxaan yooyu quoi Aïda yow ñoo maag moom ñoo ànd ba ci hôpital bi médecin bi ñëw taxaw wax génne ay kayit nga naan ma ëmbul. Zal li may wax dara du ci caaxaan boo dégloo rek ma wax la Aïda dafa ëmb dëgg te man mii maa ko ëmbal. lan. effectivement Zal Papis yow. man maa ëmbal Aïda. da ngay jéem a sauver Aïda pour di ko jéem a défendre mais loolu Papis munul nekk.
loolu mënul ne Papis yow est-ce que yaa ngi xalaat li ngay wax loolu bu ko wax sax mu jëm ko mënul ne li ma lay wax looloo am. Papis yow sañ nga loolu yow ak fi ma la teg Papis sunu waa kër fi ñu la teg bëgguñu nga mer bëgguma nga am dara la naqari ba may dem dénkuma kenn kër gi yow laa ko dénk Papis amoo looy def di ma jaare ginnaaw lii kooku faux médecin la planton la buy liggéeyee foofu ci hôpital bi mag Aïda ñoo fay pour ñu mën laa lëre pour xamal la ni Aïda dafa fibrome. Papis yow yaay wax lii yow non lii mënul nekk Papis ku ma xam benn xarit la ma xamee muy yow ma dénk la sama lépp nga xamal ma sama lépp amoo dara loo may fayee lu dul dem di sukk ci sama jabar Papis yow lii la ñuy wax paaka bi lay rendi sa waaye koy daas gëm naa ko tey Papis yow jaam nga traité nga yow doo nitu dara yow jaroo sax xam Zal ci biir paaka boobu ngay wax tey moo waraloon ma andi paaka bi bésu dund du bésu dee ngir nga rey ma bàkkaar bi wàcc ma. Papis man doomu jullit laa te man dañ maa yar du ma reykatu nit te man du ma mos a rey nit lii yow yaa ko sañ mais dinaa la xamal leen dinaa la bàyyi ak sunu borom moom mi mën. léegi man nan laay def.